ci benn village bu sorewul dara ak ville bi doon na fa dund benn waxambaane bu ñàkk lool bu ñuy tudde Ali Baba moom ak jabaram. Ali Baba daanaka amul dara benn mbaam rek la am bis bu set daan na war mbaam mi dugg ci àll bi taxani dem ci ville bi jaay ko ngir man cee dund moom ak jabaram. benn bis mu nekk ci àll bi comme ni mu ko baaxoo di taxan ci la dégg ay fas yu baree bari yuy riir mu metti ne lu jëm si ci moom. leer na ma ni ay sàcc lañ li gën a wóor mooy ma làqatu. Ali Baba daal di làq mbaamam ci ginnaaw ñax yi waaye tamit ñàpp yéeg ci benn garab fexe tamit ba sàcc yi duñu ko gis. sàcc yi bi ñu ñëwee ba egsi ci moom ñoom ñëpp ñu daal di taxawal seeni fas. Ali Baba di leen compter ba xam ne ñoom ñëpp ñeent fukk lañu 40 personnes. mu gis ñoom ñëpp ku nekk yenu benn saak bu diis waaye di dox ndànk jëm ci li nga xamante ne si moom mooy montagne bi. ki nga xamante ne si moom moo leen jiite waaxu wu tàng jëm ci li nga xamante ne si moom moo ci montagne bi waaye di wax baat yi. Sesam ubbeekul. Ali Baba yéemu loolu jaaxle ci li nga xamante ne si moom la gis te mosu koo gis ci montagne bi benn buntu ubbeeku waaye ci ubbeeku gu am doole. sàcc yi dugg ñoom ñëpp ku nekk gàddu benn saak bu diis a diis ñuy dugg benn par benn ba ki mujj bi mu duggee bunt bi daal di tëjuwaat beneen yoon. Ali Baba gën a yéemu waaye tamit gën a jaaxle. nes tuuti diggante bu gàtt bunt bu ubbeeku ñoom ñépp 40 personnes yi génn. bi ñëpp génnee chef bi walbatikuwaat jàkkaarloog li nga xamante ne si moom mooy bunt bi daal di waxaat baat yi. Sesam tëjul. bunt bi daal di tëjuwaat ak doole. sàcc yi ñoom ñëpp ku nekk yéegaat seen fas ñuy dem. si noonu Ali Baba wàcc moom it jubali ci montagne mi ngir fas yéene wax baat yi nga xamante ne si moom la déggoon seen njiit li wax ko. Sesam ubbeekul. bunt bi ubbeeku ak doole Ali Baba di dox ndànk di dugg ci biir waaye yéemu lool kontaan lool waaye jaaxle lool ci li nga xamante ne si moom la gis muy montagne bi nga xamante ne si fees na dell ak or ak jama ak ay càq yoo xamante ne si yu jafee gis la. mu xool ci ginnaawam ak kanamam daal di yenu ñetti saak daal di dox daal di génn montagne bi. bi nga xamante ne si génn na mu boole ko ay jooy yu metti mu daal di waxaat baat yi nga xamante ne si moom la déggoon chef bi wax ko. Sesam tëjul. Ali Baba jël saako yi sëf ko ci ginnaaw mbaam mi waaye tamit di dox jëm këram. bi nga xamante ne si àgg na ci këram mu wan lépp jabaram. jabar ji waaru lool yéemu lool ci li nga xamante ne si mosu koo gis mu jàpp ne Ali Baba da koo sàcc. waaw foo jëlee or bi yëpp léegi da ngay sàcc na. Ali Baba nettali jabar ji li nga xamante ne si moom moo xew yépp jabar ji bég lool kontaan lool waaye teel commencé di compter li nga xamante ne si moom mooy xaalis bi. appelé ma compter or bi yëpp ñoo xam ñaata la. déet dafa teel nañ gas baax ñu suul ko moo gën a wóor. gasal baax mi ma dem sama Xaasim mu amal ma nattukaay ma xam or bi ñaata la. Xaasim magu Ali Baba commerçant la bu am xaalis waaye nekkul nit ku baax musul dimbali benn yoon Ali Baba. loolu baax na waaye bu mu xam ne dañoo am or te itam bul wax kenn dara. jabaru Ali Baba dem ci Xaasim ngir mu abal ko nattukaay ngir ñu mën a natt li nga xamante ne si moom mooy or bi. Xaasim xam ne ñoom dañoo ñàkk xamul fan la ñu war a jëlee lu ñuy natt mu laaj ko. looy doy nattukaay bi da nga am or wala xaalis booy natt. jabaru Ali Baba jéem naa tuur lëndam Xaasim waaye Xaasim gëmu ko benn yoon terewul njortam xaw naa ñaaw si la jël lem tafal ko ci suufu nattukaay bi door ko koo jox. bi nga xamante ne si natt nañu xaalis bi ba noppi ci la ki nga xamante ne si moom mooy Ali Baba
daal di gas am bax moo xamante ne si mu xóot la ngir denc fa li nga xamante ne si moom mooy alal ji yëpp. jabaru Ali Baba dem delloo nattukaay bi ki nga xamante ne si moom mooy Xaasim. si noonu Xaasim ci la xool li nga xamante ne si moom mooy suufu kaas bi mu gis ne kat or ci boppam lañu doon natt mu jaaxle waaye tamit yéemu lool. Ali Baba dina ma wax or bi fan la ko jëlee nu mu gën a gaawee. si guddi gi yëpp Xaasim gëmul bët benn yoon bi nga xamante ne si xëy nañu suba ci fajar gi Xaasim ñëw na ci rakam Ali Baba ngir wan ko or bi nga xamante ne si moom moo daq ci nattukaay bi. Ali Baba foo jëlee or bi man dama yaakaar ni woon da nga ñàkk ndekete borom alal nga. Ali Baba wax na Xaasim lépp li nga xamante ne si moom moo xew waaye tamit mu ñaan ko ngir mu bañ koo nettali kenn. boo ma waxul fi or bi ne dinaa wax sàcc yi lépp li nga def. Ali Baba amul benn pexe mu ànd ak Xaasim ba ci montagne bi mu wan ko ko. montagne bii la waaye nag buñ ci taxaw nañ dem naatee léegi sàcc yi ñëw. si noonu Ali Baba ak Xaasim ñoom ñaar ñëpp ñu ànd dem ñibbi waaye nag Xaasim mu rocceekuwaat ndànk gàddu ñaari fas ak ay saak ngir dellusiwaat ci montagne bi. bi nga xamante ni si nag egsi na ci la wax baat yi nga xamante ni si moom la ko Ali Baba waxoon. Sesam ubbeekul. bi montagne mi ubbeekoo Xaasim dugg ci biir montagne mi mënatul téye boppam ngir li nga xamante ni si moom la gis ci or ak jama mu kontaan lool waaye yéemu lool. si noonu ci la gaawtu saako yi nga xamante ne si moom la yoroon mu duy ko ba mu fees dell ak or. bi muy génn àttanul sax saako yi mu xam ne nag montagne bi tëju na waaye mbégte mi tax na fàtte na baat yi nga xamante ne si moom la ko Ali Baba waxoon. jéem na lu ne ngir wax ko waaye mënu koo wax. bunt bi ubbeekul. sëriñ bi ubbeekul. montagne bi ubbeekul. ak baat yëpp yi nga xamante ne si wax na ko taxul benn yoon montagne bi ubbeeko si noonu Xaasim commencé tiit commencé jaaxle xool na ci wet yëpp gisul beneen bunt boo xamante ne si mën na fa jaar. si noonu ci la sàcc yi daal di dellusiwaat ci montagne bi. bi nga xamante ne si gis nañu ñaari fas yi nekk ci bunt bi ñu xam ne am na lu xew ci la ñu génnee seeni jaas yi. kii kay mooy sàcc bi nga xam ne moo doon sàcc suñu or bi yëpp. bi guddi jotee ci la jabaru Xaasim jaaxle lool ngir ñàkk a gis jëkkëram ci la daw ci kër Ali Baba ngir mu dimbali ko wax ko fu jëkkëram nekk. si noonu ci la Ali Baba tiit lool ci magam daal di war mbaamam jëm si ci montagne bi. bi nga xamante ne si ñëw na ba egsi nag ci la gis ñaari fasi Xaasim yi ñu nekk ci buntu montagne bi ci la daal di xam li xew xam la ne sàcc yi moom ray nañu magam bi nga xamante ne si moom mooy Xaasim. si noonu ci la ñëw ci kër gi ñoom ñëpp nag ñu déggoo wax ne mbir mi duñu ko wax kenn dañu koy seere ci seen biir. si noonu Ali Baba dem ànd ak jabaram dëkk ci kër Xaasim ñuy continuer di dund seen dund si dund gu neex neex waaye jamono boobu chef bi moom bis bu set mi ngi gis ka ne rek seen oral ji mi ngi wàññeeku bis bu nekk di gën di wàññeeku. demal si ville bi nga xool ba xam am na koo xam ne boo amee xaalis yàggul te li muy jënd yépp or la koy faye. sàcc bi mu waree lu yàgg ci marché bi Ali Baba rek la gis mooy commerçant bi nga xamante ne si li muy jënd lépp ci or la koy fayee. si noonu la ko topp di ko topp ba Ali Baba dugg si biir këram bi nga xamante ne si dugg na ci la jël marqueur mu marqué bundu kër Ali Baba. waaye si guddi gi jabaru Xaasim bi nga xamante ne si doon na may xar yi ndox ñu naan bi mu noppee ci la seetlu ne bundu këram kat am na loo xamante ne si def nañ ko fa muy aw rëdd. si noonu ci lay jël li nga xamante ne si mooy marqueur ngir marqué buntu kër yëpp yi nga xamante ne si ñoo dend ak moom. bi ñu xëyee suba sàcc yi bi ñu ñëwee
mënuñoo xàmmee gën kër moom moo ci kër Ali Baba si noonu la ñu mujj demaat. waaye chef bi moom bàyyiwul benn yoon bëgg-bëggam yépp daal mooy mu gis Ali Baba ndax ni muy jële seen or bi metti na ko lool si noonu ci la fexe ba gis ko topp ko ba Ali Baba àgg si këram. mu fëgg Ali Baba ci boppam moo ko ubbil. Ali Baba def naa ay tukki yu bari jaar ci ay réew yu baree bari wax nañ ma ne yow yaay commerçant bi gën a mag fii ci dëkk bi dama indaale ay diwu olive ngir bëgg nga jënd ko. noonu Ali Baba mu invité ki nga xamante ne si moom mooy njiitu sàcc yi ngir guddi gi mu ñëw reerandoo ak ñoom. si guddi gi bi mu jotee ci la njiitu sàcc yi ñëw waaye tamit mu indaale ñeent fukki barigo yoo xamante ne si daf ko ne diw moo ci nekk diw goo xamante ne si diwu olive la. si noonu Ali Baba defaral chef bi reer bu baax a baax ñuy bokk di reer waaye tamit Ali Baba wax ko ne ko na fanaan ak ñoom. diir bi nga xamante ne si ña ngi toog di reer si la jabaru Xaasim dem ci barigo yi ngir xam dëgg-dëgg lan moo ci nekk. si noonu ci la dégg ay kàddu yoo xamante ne si jaaxal na ko mu xam ne lii daal ay pexe la nekkul jàmm si ñoom. si noonu si la dem si waañ bi tàngal diwlin ba mu tàng jër mu ñëw barigo bu nekk mu ubbi sottil ko ña ca nekkoon metti woon na lool si ñoom. jotee ba nga xamante ne si ñëpp a ngi nelaw ci la chef bi yor ndànk nag dem ci magasin bi ngir wax gaayam yi ñu génn. man ngeen a génn fi mu toll nii gaay yi di ngeen di nelaw. bi mu waxee kenn tontuwu ko si la ubbi barigo yi bi mu xoolee gis na gaay yi sotti nañ leen diw gu tàng si la yéemu jaaxle ku méttee métti deful lu dul ubbi bunt bi daal di daw te du mës a ñëwaat. bi ñu xëyee suba ci la jabaru Xaasim nettali Ali Baba li nga xamante ne si moom moo xewoon ci guddi gi yépp fi mu toll nii moom amatul benn sàcc boo xamante ne si daf leen di sonal si noonu ci la Ali Baba tàkk ki nga xamante ne si moom moo nekkoon jabaru Xaasim. Ali Baba mujj naa nekk commerçant bi nga xamante ne si moom moo ëpp alal ci réew mi waaye ñëpp jox nañ ko cër ñëpp respecté nañ ko bu baax a baax.